أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu leen nuyu di leen siyaaraat bu baax a baax mel na day ñëw ci suñu jotaayu juróom-ñaar wala juróom-ñetteel mu jëm ci wàllu koor gi rek muy weer yi nga xam ne mooy weeru ngëneel di weer bu mag mu am solo lool te muy weer woo xam ne yàlla dafa ne maa koy fayal sama bopp lu am solo la nee na maa koy fayal sama bopp kon lu mat a bàyyi xel la lépp lu waaye def rek yàlla nee na dinaa ko ful da leen fàttali rek waaye jaaroon nañ ci bu fekkee yaa ngi jaamu yàlla def jëf ju baax ci lu bokkut ak weeru koor buñ lay fay dina la fay juróom-ñaari téeméer tuyaaba waaw bu dee weeru koor moom suñu borom nee na maa koy fay sama bopp kon payam rëy na màgg na ba suñu borom nangu koo tudd kon mbokk yi lu am solo loo xam ne ñu mat a bàyyi xel mbokk yi ci biir weer wi nag xam ngeen ne ñu ngi ci fukk yu mujj yi ci weeru koor waaye dana tàmbali moom ci fukk yu mujj yooyu ci weeru koor ci guddik fukk ak benn wala ñaar fukk ak benn ci weeru koor waaye muy jeexee ci jeexatalu weeru koor maanaam li ñu bëgg a wax mooy kon jeexatalu weeru koor maanaam fukk yu mujj yi yu baax yi nga xam ne jaam yàlla nga xam ne yàlla mi ñu xaar ñu def ko nga xam ne fukk koor gi day tàggatoo nga xam ne bu mu saan toll fi yent bi da ci gën a yokk ay yiwam lépp lu muy def da koy yokk bu baax a baax jaam yàlla lépp nga xam ne kon fukki yooyu lu mat a bàyyi xel la ci lañ bëgg a ñëw gi yéen yonent ba ànd na la ko doon dundee ak saxaaba yi fukki yu mujj yooyu nag ñu tàmbalee ci ñaar fukki fan ak benn kon day manqué juróom-ñeenti fan ci lañu tàmbali def jaamu yàlla yi xeeti jaamu yàlla yi am na ay ngëneel yu baree bari ci fukk yu mujj yi ci weeru koor waaye fukk yooyu ñeel na bokk ci ngëneeli weeru koor day mel ne daal ci gàttal moo gën a am solo ci weeru koor ndax tàggatoo gi muy tàggatoo ak am solo gi nga xam ne weeru am na ko solo nga xam ne li ci nekk ci ay ngëneel nekkul ci beneen yeneen fukk yi muy fukk yu jëkk yi ak fukk yi ci digg bi nekkul tam ci benn weer bi ci jëkk mooy fukk yi mujj yi dees na leen ci goreel ci safara lu am solo la waxoon nañ ko suñu waxtaan yi weesu fukk yu njëkk yi yërmande la fukk yi ci digg bi njéggal la waaye fukk yu mujj yi nag ci leen leen di goreel ci safara kon am na solo ñaareel bi mbokk yi ci la ñuy amal guddig laylatul xadr nga moom guddi la goo xam ne moo gën nga jaamu yàlla junni weer tañ nangul la ko lu am solo la ci lañ koy amal mu nekk guddi gu am solo goo xam ne ci la alquran wàcc ci lañ wàcce alquran mu nekk guddi gu am solo lañ ci diggalee ngir yaatal ko mbokk yi ñetteel bi mooy ñu góorgóorlu ci baax farlu ci ay jaamu yàlla bu baax a baax ci yooyu fan ndax moo gën dégg nga lépp lu ñu mën a góorgóorlu ci jaamu yàlla nee na góorgóorlu ko ci fukki yu mujj yi moo ko gën lu dul moom comme ni yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam wax ne an ummul muminina Aysatu dina ci am lu muy Aysa radiyallahu anha yàlla ko yàlla gërëm xaale wax na kaa nekkoon na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yejtahidu muy góorgóorlu fi asri awaaxiri mooy fukk yu mujj yi maa laa yejtahidu fi xëyri loo xam ne daaw ko farlu ci yeneen ñaar fukki fan yi bu fukki mujj yi ñëwee rek yonent bi day gën a yokkaat jaamu yàllam gën a góorgóorlu buñ jógee foofu ñu ñëw ci li nga xam ne moo gën a ëpp solo
ci ay jëfam ci fukki mujj yi ci Ramadan bokk na ci muy dundal guddi gi bu baax a baax ci jaamu yàlla nga xam ne nee nañ yonent bi li muy nelaw dootul demee noonu jële nañ ci umul muminina mu jële ci Aïcha yal na ko yàlla gërëm xaali wax na kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam iza daxala al asru saddun mizaruhu wa ahya laylatun wa ay xaza ahlahu nee na jële nañ ci amil muminin mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala umil mu jële ci Aïcha jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne yonent bi nekkoon na saa bu fukki yu mujj yi ñëwee nee na mu daal di góorgóorlu ci jaamu yàllaam bu baax a baax waaye muy dundal guddi laylatul xadri waaye mu yee ay waa këram kon loolu mbokk yi war nañ ci bàyyi xel baax a baax benn sees mooy mu yee ay waa këram mooy benn bi sees mooy mu yee ay waa këram ci ñuy julli ci guddi gi ñu julli baree bari waaye ñuy zikar yu bari di tudd yàlla lu baree bari kon lu am solo la gis nga mbokk yi lu mat a bàyyi xel la nee na lu ñu daan jaamu yàlla dañ ko yokk lu ñu daan julli dañ ko yokk lu am solo la kon nag dañ ci yokk seen naafila di ci yokk seen lépp lu ñu def lu baax bi salaatu ala nabi day yokk di jàng alxuraan di ko gën a yokk bu baax a baax a baax waaye gën a yokk seen tudd yàlla ñetteel bi mooy des na si amal li ñuy wax i'tikaaf lu am solo la ñu di ko faral di def ci jàkka yi fa am ummil muminina Aïcha radiyallahu anha anna nabi sallallahu alayhi wa sallam kaana ya'takifu al asra al awaxira min ramadana xataa tawaafahu allahu mu ne bokk na ci i'tikaaf fu ñu jëlee ci ummil muminina mu jëlee ci Aïcha jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne yonent bi nekkoon na di i'tikaaf ci fukk yu mujj yi ci weeru koor te mooy muy faral di julli yu bari di tudd yàlla lu bari ci fukk yu mujj yi loolu moo tudd loolu la ñuy wax i'tikaaf ba yàlla daa koy matalal lépp loo xam ne ñu ngi koy ut ci fukk yu mujj yi laylatul xadri la buñ ci jógee nga xam ne guddi la goo xam ne gu am solo la muy la guddi goo xam ne dafa bokk ci guddi yi muy li ñuy wax wit muy lu mujj yi nga xam ne bokk na ci muy fukk yu mujj yi ci la weeru koor ñu jële ci fa am ummil muminina Aïcha radiyallahu anha rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qaala taxaraw laylatul qadri fi witr min asri awaxiri min ramadana jële nañ ci amil muminin mu jële ci Aïcha yal na ko yàlla gërëm mu wax ne yonent bi daan na faral di jëf jaamu yàlla yu am solo ci guddi gi di laylatul xadr nga xam ne da ko daan fonk lool di ci yee waa këram ñu di ko màggal bu baax a baax a baax comme ni alxuraan wax nga xam ne dañ koy màggal ba fajar gi daal di génn kon mu nekk loo xam ne lu am solo loo xam ne war na mat a bàyyi xel mbokk yi buñ ci xoolee ba tey dañuy gis ne kon weer wi lu am solo la waaye fukk yu mujj yi moo gën a amati solo ndax mi ngi tàggatoo te yàlla nee na weer buy tàggatoo da ngeen a gën a yokk seen jaamu yàlla gën cee góorgóorlu bu baax a baax ndax bu demee bu jeexee moom weer wi xamul ne ndax ëllëg wala weer wi dina ñëwaat wala at mi di ñëwaat dinañ ko fekke am déet moo tax mu ne ñu ngi tuddee fukki yooyu le ngir ñu ci màggal li nga xam ne yàlla mbirum yu bëri ci la koy def bokk na ci la yokk wërsëg yi kenn ku nekk xam ngeen ne yokkute rek la bëgg moo xam ci wér gu yaram waaye moo xam ci wàllu wërsëg yàlla nee na ci lay yokk wërsëg yi bu baax a baax ci fukki yu mujj yi nee na lépp lu waay ñaan ci fukki yu mujj yi suñu boom day gaaw nangu ko mu uuteeg ñaar fukki fan yi nga xam ne weesu nañu bokk na ci ngëneel yi guddik laylatul xadr nee nañu nga ci faral di def jëf ju baax a baax ndax nee na moo gën ci bépp jëf jooy jëf yu baax ci fan yu mujj yi wala ci fan yu njëkk yi wala ci weer yi njëkk ya wala at yi nga xam ne paase nga ko loo ciy jëf te mu baax nee na nga def ko ci guddi laylatul xadri moo gën mel nañ koo laaj lu tax mu ne moo gën jaamu yàlla junni at kon mbokk yi lu am solo la
laylatul xadri nag yàlla nee na guddi la goo xam ne xayru moo gën mi alfi sahrin nga jaamu yàlla junniy weer buñ ko calculé day nekk juróom-ñetti fukki at ak lu teg ñu ne kon moo gën ñaari mbokk yi mooy tanzilul malaikatu fiya maanaam malaaka yi dañuy wàcc ci guddig laylatul xadr yàlla daf leen di yebal su ko fee ñoom ñëpp dañuy ñëw ci guddig laylatul xadri di ñaanal ñi nga xam ne ñooy màggal guddi gi di leen ñaanal njëggal waaye di leen ñaanal yërmandi suñu borom yàlla ne su ko defee man maa leen yónni ci guddi googale ngir ñu bind turu ñi nga xam ne ñooy fekkee guddi googale comme borom subhaanahu wa taala mi ko waxee ci alquran tanazzalul malaikatu wa ruuhu fiha bi izni rabbi min kulli amrin salaamun hiya xataa matla'il fajri suratul xadr yàlla nee na malaaka yi dinañ wàcc ci guddi gi waaye danañ ànd ak kan maanaam seen njiit muy Seydina Jibril moo leen di jiite yàlla ne dem leen ndax weer waa ngi jeex kon dem leen teewe fekke ñii di màggal guddi gi nga xam ne wax dëgg yàlla kontaan naa bég naa ci ñoom ngeen bind seen tur waajur su ko fee ba léegi ñu daal di leen defal ñu dugg àjjana te kenn du leen xisaab kon lu am solo la kon nag ñëw gi ñu ñëw ñoom ci guddi gi ndax dañuy tëb ñëw déedéet waaye dañuy ñëw ci bizni rabbihim dañuy ñëw ci ndigalu seen borom yàlla moo leen di yebal léegi nag ci min kulli amrin mooy lépp lu mu fay jëf rek xeetu jàmm yàlla bu ne ñoom dañ koy bind bu fekkee kuy tudd yàlla la dañ koy bind kuy def koy salaatu ala nabi dañ koy bind bu fekkee kuy jàng alxuraan la tam dañuy bind ne diw nangam lay def bu fekkee kuy julli la tam ci guddi julli yu bari tam dañ koy bind lu am solo la moo tax mbokk yi mu ne kon jàmm nekk na ci guddi googu ba fajar gi daal di xotteeku di génn kon jàmm rek moo ciy am yàlla neen kon képp ku ci nekk amoon tawat yàlla ne dina ko faj képp ko xam da nga cee ñàkk dara wala amoo alal yàlla ne dana la ko jox képp xam ne da nga amoon aajo yàlla ne bu ko ñaan ci guddi gi dana la ko defal mbokk yi bu ñëw ci ñetteel bi mooy taxawaay bi nga xam ne doomu aadama yi dañ koy taxaw wala julli ñi dañ koy taxaw ci guddi gi laylatul xadr nee na bokk na ci day tax yàlla jéggal leen mboolem seen bakkaar comme ni nga xamee ne jëlee nañ ko ci xadis bi fa an abi hurayrata radiallahu anhu anna rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaal man qaama laylatul qadri iman wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zanbi comme li ma waxoon ne man qaama ramadaani iman wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zanbi foofu ñu ngi ko waxoon ci bi ñuy def suñu waxtaan yu weesu ci weeru koor bi waaye fii yàlla yonent bi dafa wax ne képp koo xam ne taxawal na guddi laylatul qadri mu teg ko ci iman waaye mu teg ko ci réglé cëram mu bañee nekk koo xam ne bu demee ci guddi laylatul qadri day nekk foofu di nelaw nga xam ne noonu la koy màggale boobu màggal bëgguñu ko wala nga nekk fa di waxtaan baa nga ne fa di fo baa nga nekk fa di xàqataay wala ñuy jàng wala ñuy tudd yàlla nga nekk fa di wax ñu ne yàlla nee na ñooñu kenn du bind seen tur kenn du leen boole ci ñi nga xam ne ñoom ñooy bokk ci ñi texe ci guddi laylatul qadr waaye daal li ñu xam mooy bu demee ñoo ne am teggin am yar am teggin su ko fee déglu di def seenu jaamu yàlla ba fajar gi daal di génn kon lu am solo loo xam ne war na ci bàyyi xel bu baax a baax mooy moo tax yonent bi ne képp koo xam ne taxaw na guddi laylatul qadr ci ngëm ak téye sa bopp régler sa bopp yàlla nee na ku def lii ñu jéggal la mboolem say bàkkaar yi nga jiitoon kon day am solo loolu di ci li ñu jot a jàllale ci laylatul qadr nga xam ne ñu ñëpp buñ ci profité rek xam ne weer wi jeex na ba nopp léegi ginnaaw bi ñu jógee ci ngëneel yi ñu ñëw ci ma yustahabu fii laylatul qadr ñi ngi ñëw ci li nga xam ne moo lañ sopp ci guddi laylatul qadr sopp nañ ci guddi laylatul qadr mbokk yi di bari jëf yu baax bokk na ci muy topp yàlla muy jaamu yàlla bokk na ci ngay tuub say bàkkaar ngay ñaan yàlla jéggalu yàlla waaye jéggal sa mbokkum julit ndax du ñàkk koo xam ne tooñal nga ko ngeen baalonte àq waaye nga jéggalu ko moom mu jéggal la ñaare bokk na ci di baril ñaan nga lépp loo bëgg ñaan ko ci guddi googu yàlla ne lépp lu ngeen ñaan dinaa leen ko defal nee na guddi googu guddi gu am solo la wute yi nga xam ne nen naan guddi laylatul qadri moom dañ koy wax rek waaye bokkul ci weeru koor ñu bëri am na ci yoo xam dañ koy bidaal waaye gis ngeen alquran moom wéral na ko yent bi wéral na ko xadis yi wéral na ko ñu moo tax ñu ne di bari di faral di ñaan ci guddi gi am na solo kon lépp lu waay bëgg rek na ko ñaan lépp lu mu ragal na ko ci dàq bokk na ci xadis boo xam ne jëlee nañ ko ci suñu yaay Aïsa radiyallahu anha qaalan wax ne qultu ya rasulillahi araayta inni alimtu ay
laylatul qadr ma aqulu fiha qaala quli allahumma innaka afuwun karimun tuhibbu al afwa fa'fu anni. lu am solo la gis nga bokk na ci ngeen di bari lu baax a baax ñaan waaye comme ni nga xamee ne noonu lañ jàngee ci xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne dafa ne xanaa gisu leen ni nga xamante ne ni noonu laa fonke laylatul qadr ak ni ma ko xamee guddi la goo xamante ne nii guddi njéggal la guddi la goo xam ne dañuy dogal lépp luy wërsëg dañ ko ci joxe waaye guddi la goo xam ne yàlla da ciy dogal ñi nga xam ne ñoo war a dund at mi ak ñi nga xam ne ñoo war a faatu ci at mi kon loolu nag kenn ku ne war naa koo jàngal mu gën a góorgóorlu ci guddi gi lépp loo xam ne mën na ko ci moo tax yonent bi wax ne dama ci daan gën a góorgóorlu baax a baax lépp lu ma mën ci ñaan duwaa muy ñaan dama ko ci def su ko defee mu ne bokk na ci ñaan yooyu ngay fal di wax naan allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni loolu mooy lan mooy yàlla maa ngi lay ñaanal sama borom yow de yaay ki nga xam ne yaay jéggale te yaa tedd kon nag yaa bëgg ak njéggal kon jéggal ma lu am solo la yàlla yow mi nga xam ne yaa aji jéggalaa kon bi te yow mi nga xam ne yaa tedd te itam yow yaa bëgg ak njéggal nang ma jéggal mbooleem loo xam ne ay bàkkaar la yoo xam ne def naa kon mbokk yi guddi gi loolu lu mat a bàyyi xel ñu góorgóorlu ci baax a baax su ko defee bu jotee rek ñu teel a dem ci jàkka yi fañ koy màggale su ko defee ñu jàpp te liggéey ba bu dee wàllu ñam la ñuy joxe ku ca mën a dem yëngu nga yëngu ci bu dee lu wàllum dalal gan ñi jox leen fu nu toog ñu jox leen fu nu toog bu dee jàng xasida baax na ñu def ko ci jàng alquran baax na ñu man ko ku ci nekk li nga mën ci jaamu yàlla tudd yàlla def zikrullah salaatu ala nabi moo gën nga toog fa di wax loo xam ne amul benn njëriñ baa nga ne fa di jëw ndax guddi la goo xam ne ku ci jëw dana bindal téeméeri bàkkaar wala lu këpp kon nag bañu jëw bañ wax sa morom lenn moo gën te nga rafet njottu ci sa digganteeg sunu borom kon mu mel ne lii dañu ko tàmbalee ci guddi laylatul xadr suñu waxtaan yi di ñëw dañ ci dellu siwaat gën ko yaatal ci xaside Cheikh Ahmadou Bamba ak yeneen yi wax ci mbind yoo xam ne yu am solo yoo xam ne nit ñi dañ ci mën a gën a gis seen bopp kon nañu fas yéene ñëwoon nag ci ñett yi mooy i'tikaaf ci fukki yu mujj yi muy guddi laylatul xadr mu nekk ñaar yoo xam ne yonent bi daf ko daan def kon képp ku ko man rek na nga ko ànd ak ñi koy def muy imaam yi wala ñu koy def ci jàkka yi baa ñu di ko def ci kër yi ngeen màggal ko ku ko man na nga ko def te xam ne guddi la goo xam ne yàlla nee ne lépp lu may dogal rek ci guddi googu laa koy dogal li jëm déwén ak lu waay bëgg lu waay ñaan ak ñu war a faatu ak ñu war a dund lépp ci laa koy dogal kon ñu bàyyi ci xel lu baax te kenn kuy dem na nga sangu ba set sol yëre yu sell dégg nga yor sa kurus bu dee soxna yi nañ muuru ndax seen yaram yi lépp awra nañ muuru seen yaram ba mu daj ba mu des seen kanam ak seen loxo ak seen tànk bu dee góor yàlla itam nañ sol yëre yu jot yoo xam ne dana mucc ayib lool su ko fee ñu mën a dem ci guddi googule kon mu mel ne mbokk yi waxtaan wi daa mel ne mat na dañ caa defal dégg ak topp ñuy siyaaraat bu baax a baax mbokk yëpp di jaajëfal ñëpp waaye rawatina suñu Xaadim mi ne ci caméra bi ak ñu jàpp ci liggéey bi yëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi واجعل الموت wa barakaatu راحة لنا من كل شر يا رب العالمين